Khalifa Sall et maintenant c'est Barthélémy Dias tey muy subir lu mel nii ba menace bi sax ñu ci bari di ci tuddaale fauteuil mairie bi. ëllëg lan la ko ci mën a jural dama ko cee gis. du ma soristu nag ayuma ci. waaye noo ko gisee yow. mairie bi damaa xam ne loo xam ne bu la daloon balaa ngay dugg ci néeg bi doo fi dugg bu la dalee ci biir néeg bi da ngaa war a génn. waaw xaw ma li ma wax nag xam nga ko dit seetlu ko comme déet. gën koo leeralal koo xam ne dañ ne nañ ma ko waxuma ak Bart nag par exemple laay joxe dañ ne woon néeg bi ku yàq sa tubéy du fi dugg. waaw nga xam ne boo yàqee sa tubéy moom bala ngaa dugg ñu ne la sa waay wàññikul bokkoo ci boo duggee lu ci biir nga yàq sa tubéy est-ce que da ngay toog. est-ce que dañ laa war a génn. mais bu nekkee si mairie bu nekkee si mairie dama ne li ko daal bu ko daloon bien avant muy nekk maire. du mën a nekk du nekk maire. léegi boo demee ba nekk maire mu dal la da ngay continuer loolu amut. mais boo yëngalee loi yi gis lu ko fi jëlee. non mais article woo naa avocat yu bari tey na leen wër leen. loi mata deewul noonu.